ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy seetaan ñëw nañ ci jeexantalu asaabul kahfi ci épisode numéro 5 bi fi ñu yemoon nag mooy ñett ñooñu nga xam ne mooy Yamlixa ak Maximilianos ak Galanos ginnaaw bu ñu génnee seen dëkk boobu di Philadelphia daw ñëw ci àll bi ndax rawale seen bopp ci buur boobu nga xam ne moom mooy Diqyanos te kàccoore lool bañ li nga xam ne mooy diina ak tawxiid ak kennal yàlla suñu borom bañ ko bokkaale ndax ñoom xërëm lañ daan jaamu ñett ñooñu nag biñ ñëwee ba dugg ci biir xunt mi yàlla nattu leen ci biir ñuy nelaw yu métti sàmm bi nga xam ne nag moom moo leen fa andi woon daal dinay dem sàmm boobu nag ab jullit la ndax nekk gi mu nekk Machihina te dëkkul ca dëkk ba tax na bi mu déggee seen histoire mu andi leen foofu ñoom itam ñu nekk ci biir xunt mi dafa nelaw yàlla def kemtaan ci biir ñu fay nelaw ay at yu takkoo takku at mi ñëw dañuy wëlbatiku seen wetuk ndeyjoor beneen at bi ñëwaatee ñu wëlbatiku seen wetuk càmmoñ nekk fa di fa nelaw ci anam boobu. waaye nag biñ demaatee ab diir ci jamono boobu dëkk bi nga xam ne mooy Philadelphia ab tremblement de terre daal di fay am maanaam suuf si daal di màbb ki nga xam ne mooy Diqyanos ak waa këram yépp daal di faatu. mbënd moomu nga xam ne moo am ci dëkk ba nag tax na dëkk bi ñu bëri ci dëkk bi daal di faatu ñu néew ci dëkk ba ñoo fa des di dund te ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy jullit yi Machihina yi dëkk bi nag daal di soppeeku lool daal di naat lool waaye at yu néew lañ ci tegaat li ëpp ci dëkk bi nekk ay jullit ba daanaka dëkk bi mujjee nekk dëkkub jullit ñëpp daal di gëm yàlla di jaamu li nga xam ne moom mooy tawxiid bàyyi xërëm yi ñu daan jaamu. waaye loolu yëpp nag teewul gaa yi ñoom ñoo ngi seen biir xunt bi di nelaw yu métti ak seen xaj bi at mu jot ñu wëlbatiku ci seen wetuk ndeyjoor beneen at mi ñu wëlbatiku seen wetuk càmmoñ yàlla def na kiiraay ci seen yaram ba dara yàquwu ci duñ màgget duñ maxe seen karaw dara du ci jug dara du yokku ci seen we niñ mel rek la ñuy mel di nelaw yu métti. waaye bi mu demee ba mat lu ëpp ñetti téeméeri at yàlla ci kemtaanam ak màggam mu daal di fexe ba yee gaa yooyu ci seen biir nelaw. bi mu leen yee nag mu nekk mbir moo xam ne mbir mu yéeme la waaye lii itam yàlla daf koy def mu nekk aaya ci nit ñi maanaam jàngat bu am solo ci doomu aadama yi. Yamlixa daal di ne man day sonn naa xam naa ne nelaw nañ fi lu mat ñaari fan ci noonu. Maximilianos daal di ne liñ fi nelaw est-ce que ëppul ñaari fan sax ñun day dafa mel ni biñ fi tëddeeg léegi nelaw nañ fi de xam naa ne bu demee nelaw nañ fi lu mat ñaari fan ba ñetti fan ba ñeenti fan mu ne xam naa lool moo tax ma xiif fi mu ne nii moom xiif naa lool. bi Galanos waxee loolu Yamlixa daal di ne waaw xiif gi moom man tamit sonal na ma Maximilianos ne léegi nañ wut pexe ngir ñu wut lu ñu lekk ci noonu Yamlixa daal di wax ne est-ce que pexe war naa mën a am. ndax dëkk bi dañoo kàccoore lool te yéefar te buñ génnee naan dañu wut lu ñu lekk tem ñu jàpp ñu indi ñu problème mu ne ko ñaari fan ñu am ci biir xunt bi xaw ma ñetti fan nañ jéem a tànte rek génn ndax yàlla moom moo ngi fépp te moo ngi aar te xiif nañ te amuñu beneen pexe faaw ñu génn lañ am ci xaalis ngir nga mën a dem ci dëkk bi donte doo dugg ci biir ville bi sax waaye boo dajeeg borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi nga fexe waxtaan ak ñoom ba ñu diggante ñu lu ñu lekk. ci noonu nag Maximilianos ne loolu est-ce que wóor na ndax waxtaan gi ñu waxtaan ak ñoom mën naa am xëy na war am na seen suñu diggante ak ñoom te itam bu ñu demee ba xam fi ñu nekk mën nañoo topp te bu boobaa liñ bëgg du sotti ci noonu nag ñoom ñu nekk seen biir di discuter ab diir ba ñoom ñëpp ñu dëppoo ci na Yamlixa génn ngir wut lu ñu lekk ngir jënd loo xam ne dinañ ci mën a lekk ndax xiif sonal na leen. ci noonu Yamlixa daal di génn. ànd ak jaaxle lool ndax bi muy génn da doon dox nànk ci dëkk bi waaye bi mu demee ba gis frontière dëkk bi soppeeku mu dugg ci biir dëkk bi mel ni gan la ci dëkk bi moo ngi naan man day jommi naa lii nu mën a nekkee lii day mbir mu incroyable la parce que dëkk bi nga xam ne nit ñi daawuñu solee nii xoolal soleen gi ni mu changé xoolal tabax yi ni mu rafetee xoolal marché bi ak naataange gi am ci dëkk bi dëkk bii nga xam ne mooy Philadelphia samay maam juddoo fi ma màgg fi ba toll ni ma toll mosuma gis mu mel nii. man damay gént wala damaa dof wala sama xel mi moo fi nekkul waaw ana soldaaru ki nga xam ne mooy Diqyanos waaw ana soldaaram yi ak waa dëkk bi man day jaaxle naa lool ci noonu mu daal di jaaxle lool
ci ni mu gisee dëkk bi. bi mu ñëwee ci marché bi mu fekk benn commerçant daldi ñëw pour jënd ci moom commerçant bi ne ko dafa am loo bëgg a jënd Yaam Li Xa ne ko waaw dama bëgg jënd lu ma lekk mu génne xaalis jox ko commerçant bi daldi yéemu lool bi mu gisee xaalis bi ne ko xaalis bi de mën na lu ëpp 3 téeméeri at nan nga mën a yoree xaalis bi ba léegi yow waa ji Yaam Li Xa daldi ne ko waaw loolu nan la mën a nekkee xaalis bi 3 téeméeri at xaalis bi matu 3 téeméeri at xaalis bi démb rek laa ko yor bi ma ko yoree yàggul de benn paa daal jël xaalis bi ne waaw xaalis bi de sama maam nettalil na ma ko ne jamonoy buur bu ñuy wax di Xiyaanos lu ëpp 3 téeméeri at moom mi nga xam ne dafa kàccoore woon lool ci not doomu aadama yi ci lislaam bi mu waxee loolu nag Yaam Li Xa ne yéen lan ngeen di wax ni 3 téeméeri at ngeen may wax de man démb rek laa génnoon man ak samay mbokk dem génn bu ndaw waa dëkk bi yëpp daal di jaaxle ci noonu benn waaye daal di ne kon yóbbu leen ko ci borom xam-xam bi nekk ci dëkk bi ngir mu déglu mbiru waa ji ndax waa ji mbiram mi yéeme na lool. waa dëkk bi nag ñoom mënuñoo gëm Yaam Li Xa li mu wax ndax ñoom gis nañ ne li mu wax kon day wane ne moom 3 téeméeri at lu ëpp 3 téeméeri at ba léegi moo ngi ci dëkk bi te ñoom mënuñoo gëm loolu ak melokaan bi mel ni waxambaane ñoom ñëpp ñu jaaxle waaye nag borom xam-xam bi nekk ci dëkk bi moom mosoon naa dégg histoire ñoom Yaam Li Xa ci ay jamonoy maamam. bi mu ko laajee ne ko fan nga jëlee xaalis bi Yaam Li Xa daal di koy expliquer ne ko xaalis bi day man ak samay xarit ñoo ko yoroon dañoo dawoon ngir làqatu ci diina yu ñuy doon ci diina ji nga xam ne mooy diina yu tawxiid ñu sonaloon ñu ci lool buur bi nga xam ne mooy di Xiyaanos ak waa këram mu ne ko di Xiyaanos ak waa këram kon loolu kañ la xewoon kañ ngeen génnoon dem làqatu yow ak sa xarit yi bi mu waxee loolu Yaam Li Xa daal di koy tontu ne ko man ak samay xarit yi démb rek lañ génnoon xaw ma barki démb daal ndax dañoo nelaw ci biir xund mi temps bañ fa nelaw nag xaw ma ko mu ne ko kon yéen nelaw ngeen lu ëpp 3 téeméeri at ndax seen histoire dégg naa ko ndax yéenay mag ñi baax ci dëkk bi ndax seeni nataal sax dañ koo denc ngir di leen ci màggalee ndax da ngeen a dawoon ñu sonal leen lool ngir lislaam histoire nettali na seen histoire seen jaar-jaar du fay mukk dal di yéem ci yàlla ne subhanallah lii nan la mën a nekkee bis ni tey day yéemu naa ci sunu boroom gën naa xam ne yàlla rek moom mooy kenn daal di yéemu lool ci noonu mu daal di sujjootal sunu boroom moom boroom xam-xam bi nekk ci dëkk bi daal di ne sama ngëm de gën naa dolleeku bis ni tey daal di jaaxle lool daal di yéemu lool ci sunu boroom kemtaan gi mu def lu ëpp 3 téeméeri at ba léegi ñu nekk fa. mu ne leen ñoo leen ñu dem nga wan ma sa mbokk yi fan lañ nekk ñu génn leen andi leen ci dëkk bi ngir ñu nekk fi ci jàmm ak tey ci noonu ñu daal di ànd ak borom xam-xam bi war seen fas biñ ñëwee ba ci xunt bi ñoom ñëpp ñu daal di dem moom Yaam Li Xa mu dugg ci biir ngir woo mbokk mi xamal leen ne leen dëkk bi léegi ay julli lañ nelaw nañ fi lu ëpp 3 téeméeri at borom xam-xam bi ëpp xam-xam ci dëkk bi moom laa àndal ngir mu tegtal ma dëkk bi ak melokaan bi di mu soppeekoo léegi. waaye ñoom ñëpp nag jaaxle nañ lool te it tiit nañ lool ndax mbir mi jëlee na leen kaw mosuñoo foog ne lu mel ni dana am ñoom ñëpp ñu daal di yékkati seen loxo di sàbbal suñu borom di ko màggal ci kemtaan gi nga xam ne gis nañ ko ne lii kat mu'jiza la bu rëy lii day miracle bu rëy la. bi mu ñëwee nag daal di leen nettali mbir mi imaan daal di dolleeku seen biir xol gëm ga ñu gëmoon yàlla daa gën a dolleeku ndax xam nañ ne kenn rek moom mooy yàlla ndax wan na leen boppam. biñ demaatee ab diir nag yàlla daal dogal ñoom ñu ñëwaat ci biir xuntuma bañ fa ñëwee nag yàlla daal di leen sol nelaw ñu daal di nelaw biñ nelawee nag deuxième fois bi nga xam ne nelawaat nañ nag biñ nelawee ñoom yeewuñu mukk fa lañ jaaree daal di wuy ji suñu boroom nga xam ne bu ñu yeewoo rek yawmal xiyaam lay doon incha allah. biñ fa tëddee noonu nag ci melokaan boobu daal di génn àddina ñoom ñett ñooñu boroom xam-xamu dëkk bi daal di ñëw ci xunt bi fekk leen fi ndax léegi seen xarit la waaye bi mu ñëwee nag fekk leen ñoom ñu daal di nelaw ci noonu mu génn leen daal di fatt xunt bi daal di woo ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam ci dëkk bi ñu dajaloo bi ñëwee ñoom ñëpp mu expliquer leen ne leen ñetti gaa yu baax yi de nelaw nañ ci coobare suñu boroom. ci noonu ñu tabaxal leen benn xabru bu mag ci buntu xunt bi ngir di leen ko xàmmee xabru boobu nag mbir la moo xam ne dañ leen ko faa defal ngir bañ seen histoire fay ba mukk ndax lu baax moom rek la yàlla bëgg te lu baax boo gisee ñu naan mooy dëgg mooy nit ñu baax ñi boo seetloo ay xabru yu mag la ñuy yor ndax seeni jëf du fay mukk
képp ku ñëw gis seen xabru xam ne yàlla fay na leen àddina te itamit daf leen di fay yowmal xiyaam. olof day wax naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ. ku ñëw ba gis seen xabru ak yaakaar ju rafet ci doomu aadama yi am xam ne loolu ci coobare suñu borom la. kon doomu aadama ni nga def yàlla rek la yàlla di def. kon nag ñett ñooñu nga xam ne ñooy waa asaabu kaafi foofu lañ mujjee ci seen histoire.